léegi dañ doon installé gouvernement de quartier Sam Colobane moo seq ASC Yeewu pour xale yu xam ko El Hadj Ibrahima Gueye mii moom la ñu nommé délégué de quartier. quartier bi yëpp ne macha allah ñi nekkoon candidat tamit jóg tàccu ne kii ñu tànn jaral na leen ko donc bàyyi nañ lépp te dinañ nekk ci ginnaawam ba pare ñëw bokk ci gouvernement de quartier bi donc maa ngi leen di féliciter bu baax monsieur le délégué de quartier bi parce que man 2015 dama waxoon ne léegi gouvernance développement moo xew la bonne gouvernance dañ koy dégg nii rek mais jëmbaluñ ko pour ñu jëmbal ko état bi ni mu décentraliser ci mairie bi noonu lay décentraliser ci quartier yi aussi jël ko en main am seeni ministre fal un gouvernement avec un premier ministre avec des ministres jeunes yi femmes yi religieux yi ñëpp a ngi ci biir ma leen di féliciter ci li nga taaw jàppale naa leen ci installation bi mais dinaa leen jàppale ci fonctionnement bi partenaire bu ma am muy indi ci développement bu munti doon muy projet lu munti doon jàpp leen ne ci ngeen bokk. yëg-yëg bi ma am bañ ma tappee délégué de quartier Colobane Sam 2 yëg-yëg bi ëpp nag foo ko natt weesu na ko foo natt yëg-yëg rek weesu na ko kontaan naa ci lool ndax ay doomu aadama bu ñu dajaloo ku nekk jël ci cër bi nga am moom ko jox ma ko man amatuma dara lu may wax lu dul sant leen gërëm ni ma fas yéene liggéey ci quartier bi mooy comme ni ñu ko waxee léegi rek comme dañoo installer un gouvernement de quartier kon fas yéene wu ma def dara te concerté wu ma ci ak le gouvernement de quartier ndax bu doon sama jubu ban rek la du ma mën a doxal dara comme dañoo jël ay doomu aadama toftal ko ci samay wet ñi tax nekk sama boor lépp lu ñuy defandoo dañ koy defandoo ensemble di yëkkandoo di tegandoo di dóorandoo